alhamdulillahi lazi qaala fi buxkami tanzil min almuminina rijalun saddaqu ma aadullaha alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantaziru wa ma baddalu tabdila wassalaatu wassalaamu ala alhaadi al amin alqaa'il man araqa waliyan fa ka annama ahyaahu sayyidina wa mawlaana muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmi ddin mbokki jullit yi mbokki taalibe yi waa mbokki Amérique gépp mbokki diaspora bi yéen ñi ñuy teewlu njabootu islaam ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a sakkan léppam làmboo jàmmi sunu borom te tënk jullit yépp ci benn baat di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. nu ngi jiital ci kàddu yépp nag julli ci yenant bi alayhi salaatu wasalaam santati sëriñ Tuuba yeesal sunu njébbal ci moom ak sunu pas-pas di ñaanal a seex siidil moxtaar alxalifatul am li tariqatil muridiya yàlla na fi yàgg te ànd ak wér bànnaal yépp mu àggale ko naka noonu lañ koy ñaanale sëriñ Mamor Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Mourtada mi nga xam ne tey ku liggéey dara ci diaspora bi ci sëriñ Tuuba ameel nga ko njukkal ngir fi ko wéejuram bàyyi woon yëkkati na ko bu baax tasaari liggéeyu sëriñ Tuuba bi te bis yi tax nu daje ci Amérique exemple la ci yàlla dolli ko wér te dolli ko jàppale nu ngi nuyu waa Mika gépp bàyyiwunu kenn ku ci tënku di ci jiital nag ki nga xam ni mooy njiit li di sëriñ Papa Dramé nu ngi koy siyaar bu baax di nuyu mbooleem ñi mu àndal ñoom sëriñ Cheikh Amar sëriñ Saaliwu Samb ñu ngi sant sëriñ Maram mi nu dalal ñu ngi sant sëriñ Góora Fall sëriñ ma jama ci taxawaay bi ci Bichri TV ñu ngi sant ajaratu moomi seen sunu magu bopp ñu ngi sant ajaratu nday maada mboolem ñi ci nekk soxna Faama Jéey soxna nday Assu Jóob bàyyiwunu kenn rek ku ne ci biir jataay bi rek nu ngi lay sant ndax sëriñ Tuubaa ngeen di liggéeyal di sant imam Xaadim Buso di sunu soppe di sunu xarit di ko nuyu bu baax ak mboolem aima yi nekk ci dëkk bi di taxawal islam ku mel ni sëñ Moustapha Diop nu ngi koy ziyaara bu baax a baax di ziyaare bu baax sëriñ Saaliwu nu ngi koy siyaar sëñ Saaliwu Mbàkke sëñ Aliou Mbàkke tam nu ngi koy siyaar mu ngi teewlu jataay bi bu baax di sant tamit njabootu sëriñ Massamba Mbàkke gépp ndax xam ngeen ni ñu ngi koy doore ca ka nga xam ni moo toogaayu sëñ Massamba di sëñ Moustapha Massamba di ñaan mu yàgg fi te wér yónnee na délégation bu am solo ñu ñëw Amérique ñëw taxawal ko ku mel ni sëriñ Cheikh Mbàkke mi nga xam moo mag ci sëtu sëñ Massamba yi di doomi sëriñ Mahmadan Jobbe bu Tuubaa Mbeela def fi taxawaay bu am solo ak ay doomam ak i rakkam nu ngi koy siyaara bu baax a baax di nuyu itam sëñ Abdou Samad Mbàkke sunu xarit bi doon addu léegi di ambassadeur itinérant waaye ñëw ci dëkk bi di doomi sëñ Moodu Faati Xëri mu sëñ Massamba nu ngi koy siyaara ak mboolem njabootu sëñ Massamba gi mboolem njabootu sëñ Tuubaa gi mu mel ni sëriñ Maaram wax na ko léegi kan mooy sëriñ Massamba Mbàkke ngir fàttali tuuti ci dundam sëriñ Massamba ngi bokkoon ci njabootu maam Mor Anta Sali radiyallahu anhuma maam Mor Anta Sali di doomi maam Balla Aysa ma ci ngay maam Balla Aysa di caatu maam Maharam Mbàkke mu mel ni kon sëriñ Massamba Mbàkke dafa bokk ak sëriñ Tuubaa sunu yaakaar lépp te sëriñ Ibrahima Diop al-Mashari ba mu koy woy ca téeréem ba dafa waxoon ne in kaana asgaru ixwaanil xadimi maan fa inna himmatoo min akbaril himmami donte dafa nekk koo xam ni moo gënoon a néew ay at ci njabootu maam Mor Anta Sali itte ji mu joxoon yàlla bokk na ci itte yi gën a kawe ci njabootu maam Mor Anta Sali kooku mooy Seex Massamba Mbàkke muy jëmm joo xam ni léppam sëriñ Tuubaa la sëriñ Mahmadan Jobbe doomam ju baax ja nekkoon ñaareel bi xalifaam ba da daan wax ni sëriñ Massamba de yàlla dogal na sëriñ Tuubaa bàyyi la ci moom bu la neexee waaye yàlla dimbali na sëñ Massamba ba mu mat sëriñ Tuubaa doom ndax mat sëñ Tuubaa doom beneen mbir la mu ni sëriñ Tuubaa magam la waaye yàlla dimbali na Seex Massamba Mbàkke ba mat na rak mu ni sëriñ Tuubaa sëriñam la waaye yàlla dimbali na Seex Massamba ba mat na ko taalibe yépp daje na ci yooyu lan mooy loolu ci gàttal dañuy dugg ci wàllu nasabam li ñuy wax askan ndax dafa am solo lool bu nu delloo ci alquranul karim yàlla mësuta yónni ku amul askan wu rafet
ndax ku am askan wu rafet dañu lay ñime dañu lay ñooxu ngir nga mën a jàllale def tabliix mën a jàllale message u yàlla loolu moo waral bu ñu delloo ca sóotu noox yanantu la woon alayhi salaam bokk ci juróomi yanantu yi ëpp ay may ñu tuddee loon ulul azmi boroom dogu ya yàlla dem na bay wax yanant bi royal ci seen muñ ga yanantu yàlla noox bi mu woowee peuple am ci kaay leen nu gëm yàlla mi ma yónni nu weddi ko te mu dund junniy at ak juróomi téeméer juróom-ñeenti téeméeri at ak juróom fukk mu woote ko juróom-ñett fukk rek nangul ko ñi ci des ñëpp féttéeru lànk bi mu ko waxee sunu boroom dane ko rabbi laa tazar alal ardi minal kaafiriina dayyaara waaw yow yàlla bul bàyyi kenn ci suuf alagal ñëpp ndax in tazarhum yuddiloo ibaadaka wala yalidoo ilaa faajiran kafaara soo leen bàyyee ci suuf dañuy juraat ay kàccoor yi weddi comme ñoom rek kon alagal ñëpp da nga ci jànge askan bu nu delloo ci sóotu Maryama tam ba tey di nga ci jàng askan bu nu seetloo soxna Maryama bi mu amee Isa alayhi salaam bokk ci ulul azmi moom it ba tey mbokki Maryama yi bi nu ñëwee di koy yedd ci doom ji mu am te amul boroom kër dañ ko song ci saasi rek ni ko alxuraan ne wa atat bi qawmaha taxmilu qaalu ya Maryam laqad jiiti say an fariya yaa uxta Aaron maa kaana abuki imraa saw'in wa maa kaanat ummuki baghiya mu ne nag fa asaarati ilayhi qaalu kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyya qaala inni abdullahi aataani alkitaaba wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubaarakan aynama kuntu wa awsaani bi salaati wa zakaati ma dumtu hayya wa barran bi walidati lam yaj'alni jabbaaran shaqiyya wa salaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ub'asu hayya zaalika sabna Maryama qawlul haqqi llazii fiihi yamtaruun sadaqallaahu al-aziim yàlla di nettali mbiru Maryama mbokk yi ni ko lu tax nga am doom te amoo borom kër te yow sa baay di ku baax ndax baayam mooy Imraan sa yaay di ku baax yaayam mooy Hannatu nga xëy am doom te kenn xamut fu mu bokk mu ni sama doom ji moo may layal ndax yàlla ko waxoon Isaa daal di jug di ko layal ni bu leen tuumaal sama yaay mësta mooy yàlla man mii la yàlla dencal risaala bu mag yónni ma ko waaye sama yaay ku baax la loolu di jàngale kon askan ndeke bu ñu séentoo ci yow mbaax dañ koy séentu ci sa baay bi nga bokk séentu ko ci say maam séentu ko ci say mbokk moo waral tey ku yàlla mësu yónni defal na la askan wu mucc ayib ba ci sax ca kaw boppu saar woowu diggante Zakariya ba muy ñaan ak yàlla pour mu may ko Yaxya dane ko dama bëgg koo xam ne sama ginnaaw yarisuni wa yarisu min ali Yanqooba da nga ma may koo xam daf may donn njabootu Yanqooba gépp ngir wane askan dayo bi mu am bokkut ak tamit ñi nga xam dañoo topp ak njub seen sët yi ñëwaat topp ngir mi ñu xàlloon donte sax ñoom jëfuñu lu toll ni la seen maam ya jëfoon ma sànni leen ci seen jëfi maam ya lépp di jàngale kon askan yu rafet Serigne Massamba Mbàkke nag bokk ci askan wu rafet wéy juróom wu jigéen mooy soxna Aysatu Jóob ñu bëri ngi wax soxna Isa Jéey waaye wooyin la ci turam dëgg soxna Aysatu Jóob la tudd soxna Aysatu Jóob moomu di doom ci ku ñuy wax moor xujja kumba Jóob mi nga xam ni moo liggéey téere naxwu mag bi ñuy wax Muxaddamatul Kokki maamam moo ko liggéey ta loolu day wane rek fi mu bokk borom yi xam-xam lañu téere boo xam ne ci grammaire li mu indi kenn mësu ko indi ba pare kooku mooy maam yi sëñ Massamba muy doomi Médoune Penda Buyo waaw muy doomi Maxtaar Ndumbe Jóob ca Kokki maamam di wàlluy Kamal kon sëñ Massamba ci meen dafa bokk ci Kokki di néegu alxuraan di néegu xam-xam mu wëlbatiku tam di caatu Maam Mor Anta Sali ndax xam ngeen ni soxna Aysatu Jóob mi ko yoroon Lat Joor ko njëkk a yor sunuy nopp am ci Mor Isa Jóob muy mag yi sëñ Massamba Mbàkke ñu bokk jenn ndey waaye nag avant muy génn àdduna dégg naa ko wax keroog sax waaye ñàkk a xam la avant muy génn àdduna la yàlla dogal soxna Aysatu Jóob ñëw ci loxol Maam Mor Anta Sali ndax Lat Joor mu ngi daanu 25 octobre 1886 sëñ Massamba feeñ 1882 kon fekke na wàcc liggéeyu Lat Joor kon ñiy wax loolu demeewul noonu ci biir nekkam la jël soxna soosu libéré ko parce que xamal nañ ko ni daa war a am wàllu te doo nekk wéejur bi mu ko libéré soxna soosu di soxna su tedd si di soxna Aysatu Jóob ci la tàbbi ci loxol Maam Mor Anta Sali ci la am sëñ Massamba Mbàkke mu di caatam ci Maam Mor Anta Sali sëñ Massamba nag dafa wuutu yanant bi ci mbir yanant bi alayhi salaatu wasalaam ku nekk xam na ni bi ko wéejuram tolloo ci diggante li ñuy wax ëmb ba am ñaari weer ci la baayam faatu loolu téere yëpp d'accord na ci yanant bi yaayam Aminata da koo ëmb ba am ñaari weer baayam daal di génn àdduna ñu teg ca juróom-ñaari weer ci boppam mu door a gane àdduna sëñ Massamba même chose soxna Aysatu Jóob da koo tollu diggante Maam Mor Anta Sali génn àdduna ci ñaari weeram ñu teg ca juróom-ñaari weer sëñ Massamba Mbàkke gane àdduna muy même chose Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul
moo dem ca seen xabru wéejur ca déqale dugg ci kees gi diisoo ak wéejuram ja nekk ca barzaq génn ñëw ni sama baay nee nañ ko tuddee maamam ju tudd Massamba Anta Ceebo ca kokki doon ko jàngal da jàngal Maamor Anta Sali nañ ko tudde kooka ñu tudde ko sëñ Massamba Mbàkke booba diir la ànd ak sëñ Tuubaa mës sa génn ci loxoom ba mu toll ci war a dal alxuraanul karim sëriñ bi dalal ko ba noppi jox ko sëriñ Daam Abdourahman Lo mi nga xam ni ku juddu ci Mbàkke moo la xamal boroomam la sëñ Musaa Ka wax moo jàngal ñi raw ci yoon wi mu jàngal ko alxuraan ba mu mokkal bi sëñ bi nekkee itam ci liggéey bi da koo jël jox ko maam Cerno borom Daarul Muxti da ngay xool ni maam Cerno toll ci xam-xam te maam Cerno sëñ Ibrahima Diop almasari waxoon na ni wa man ataahu li ilmin wa tilaabi hudan aw li ndadan yalqa bahran saara musdaxira ku bëgg xam-xam képp wala nga bëgg lewet da képp wala nga bëgg a géeju demal nga seeti maam Cerno di nga ko fekk muy géej gu fees dell maam Cerno jëlaat ko def ci moom xam-xam bu yaatu ginnaaw bi dem na ci loxol Alaaji Mbàkke Buso da ngay xool fi mu jaar nga xam ni moo raw ci yoon wi sëñ Massamba Mbàkke sëriñ Tuubaa mooy sa maître ak maam Cerno sëñ Daam Abdourahman Lo Alhaaji Mbàkke Buso ñeenti ñi Alaaji Mbàkke Buso benn naar nee na maa ngi bind sang bi nga xam ni ku mu bokkal jamono raw na la mooy géeju xam-xam gi mooy imaamu njub moom sëriñ Mbàkke Buso mooy ki nu impressionné yéem ñu mooy ki tegoon tànkam ci sunna mooy ki daan defar jàkka di fa jiite di orienté jaam ñi di leen teg ci njub Alaaji Mbàkke Buso ila sayidin xallaahu rabbul wara tifla wa xallaahu bil aadaabi ajmaiha kuhla wa sayyarahu bahran muhiitan bi kulli ma faqaarun wa badrun fi samaa'il ula yajla imaamil huda bahril ulumi allazi du'i bi Mbàkke Busal mamduuxi baynal wara kulla naar yi sax da leen a impressionné ba ko sëñ Musaa Kay way wax na ni Alaaji Mbàkke Buso mooy njub rek mooy chariatul islamiya lépp la jëfandikoo mooy xaqiqatul munawara dafa am baatin bu wér mook Serigne Touba ñoo ànd ci ndorteel yoon wi sëñ Mbàkke Buso ba ko Serigne bi di woy ci boppam ba mu koy ànd ak moom dafay yàgg lépp ci njaal biir mu tax sëñ Musaa Ka ni xafat na bidaa liy bidaa ñu sos ko ginnaaw yarant bi muy lu ñu créé Alaaji Mbàkke Buso musu koo jege da koo xafat mooy atte bi tax ñu kasra baat ci ñi jàng naxwu li tax ñu atte maska ci suuf loolay xafat kon lii bidaa rek moom musu koo jege da koo tegoon ci suuf mu ne sëñ Musaa Ka ni xafat na bidaa ñu ne ko bu mu ci jógee lu mu def mu ne xafat na bidaa rafaa na sunna maska rafaa mooy waral nga yëkkati ab lonk baat ca kaw kon sunna da koo yëkkati ca kaw moom Alaaji Mbàkke Buso rafaa na sunna nasab na fardan mooy farata da cee teg tànkam di ko def guddi ak bëccëg farata rek lay jëf kon mooy maska yat nasab na fardan ba sukkoon na janna sukkoon mooy maska nekk dëkk na aljana loolu mooy dundam ni ko nag moo di fi'lul maadi dootul am mudaari'u mooy verbe boo xam ne c'est le verbe passé dootul am présent ak futur sëñ Mbàkke Buso kenn la ci yàlla moom li ciy firnde mooy Seydi Alaaji Malik bu Tiwaawan radiyallahu anhu moo wax ni li ma gën a yéem ci Serigne Touba nekk miracle ba tey ci man mooy raam gi ko sëñ Mbàkke Buso di raamal te ba bokkoon na moom daara xam ni kenn rawu ko ci yàlla muy raamal sëñ Touba kon Alaaji Mbàkke Buso moom bokk na ci ñu formé Serigne Massamba Mbàkke ci xam-xam muy ñeenti kon géej yoo xam ni ku ci nekk jaami anga bu mag di université nu jàngal ko bam ni xar te dinaa ci ñëw li lay wan ni sëñ Massamba raw ñëpp ci xam-xam luy loolu xam ngeen ni wàllu maaska pour nga maas da nga xam-xamu luxa bala ngay maas ndax luxa am na sew-sew yu ci nekk yenn saa yi benn baat am mbindin moo xam ni maskaa leen di soppi pirin loolu jànkat yaa ngi koy dégg tey su ma la bindaloon kalaam wala ma bind kolaam wala ma bindi kilaam ñetti bindin yëpp nuroo maskaa leen soppi su ma nee kalaam muy ay wax su ma nee kolaam muy firi impôt bu ñuy fay galak su ma nee kilaam muy firi ab dagg-dagg blessure te yëpp masque deen soppi kon xam-xamu maas da ci àndaaleeg nga xam-xamu luxa sëñ Massamba ko ci géeju la woon da ngay xamaale xam-xamu naxwu ndax am na atte yoo xam ni fii dañ koo war a kasra wala fii dafa war a jasam yooyu faaw nga xam atte bi jëm ci wàllu sarfu xam bu baax naxwu kon sëñ Massamba géeju woon na ci da ngay boole waale nekk xam-xamu siira da nga koy géeju parce que sëñ Tuubaa buy bindi nettali da nga xam ci ban xaal la nekk di bind pour mën koo nettali jaam jotal ko ci ñoom loolu moo lay wax ni sëñ Massamba géeju xam-xam la woon te li ciy firnde mooy sëñ Ibrahima Diop almasari mi nga xam ni mufti la woon di aarif billahi di shaa'ir bu mag ci woy bi muy woy sëñ Massamba dani faaqal afaadila ahlal joodi wal karami Massamba Mbàkke kasirul ilmi wal xikami ak ñu ko kuy sëñ Massamba mu ni faaqa féete na kaw ñu ni ko kan mu ni al afaadila bu ñu ko waxee mooy boroom ngëneel ya
la sëñ Massamba nekk ci seen kaw faaqa féete na kaw al afaadila moo tax mu def ko mu daal di koy man sóobal parce que maf'ulun bihi la faaqa ñan la féete kaw al afaadila ñuy ñooñu sëñ Ibrahima Diop ni ëhlal joodi wal karami mooy ñi amoon teddange te amoon ak tabe sëñ Massamba nekk ci seen kaw ñu ni ko ki ngay woy ku mu doon waxal tur wi mu ne Massamba Mbàkke kasirul ilmi wal xikami ku bari la woon xam-xam waaye ku bari woon xikam la xam-xam bu xerañ yàlla mayoon na ci sëñ Massamba Mbàkke ñu ni ko ki ngay woy ku mu doon mu ni zikrul muhaymini fil awqaati daydanuhu wa shukru aadatahu fil fi'li wal kalimi kuy sëñ Massamba Mbàkke mu ni waxtaane yàlla jàng alxuraan digle lu baax tere lu bon moo nekkoon jikko sëñ Massamba Mbàkke waaye melaw sëñ Massamba moo nekkoon fu mu toll di sant yàlla boroomam su jëfee mu ngi sant yàlla su noppee mu ngi sant yàlla su yëngutoo mu ngi sant yàlla lépp sant yàlla la ko defoon kon jëmm jooju di Cheikh Massamba Mbàkke dafa jëloon léppam jébbal ko yàlla sunu borom mu defoon jëmm joo xam ni sëriñ bi bëgg na ko lool ndax na nga seetlu li ma la wax moom rek la sëñ bi ni mënuma koo ñàkk ci Touba waaw ñi bokk ak sëriñ bi ñu ci nekk dañoo ami dëkk sos sëñ bi jox leen ndigal ñu dem sanc sëñ Massamba mu ni sama wet lay nekk mënuma koo ñàkk sama wet Touba la ko dëkkal ci wetam ngir bëgg ko sëñ Touba bëggoon sëriñ bi jaarale ko fi mu jaarale doomi boppam nga xam da koo tarbiyal boppam sëñ Massamba àggoon na ci liggéeyal sëñ Touba daana defari mbaar di ko ànd ak sëñ Modou Moustapha di ko ànd ak sëñ Fallou di defari mbaar di ko defaral sëñ Touba ci jamonoy tàngoor di ko yanu am na ci boo xam ne Jolof lañ ko defare ñoom ñeent sëñ Omar Mbacke Gelongal sëñ Modou Moustapha sëriñ Fallou sëñ Massamba Mbacke bi nu àggalee sëñ bi dafa bég ci liggéey bi te fekkoon na mag ñi bëgg leen a jàppale ngir koor geeg tàngoor wi sëñ Touba ni bu ci kenn laal sa loxo seetaan leen ñoom ñeent ñi ma ko liggéeyloo damaa mën a jariñe man sëñ Touba waaye ku may jariñ da nga may liggéeyal ma bëgg ñu liggéeyal ma jariñ leen ba ñu àggalee sëriñ bi ci boppam ndabo laax la teg barkelu ci ba àggal ni barkelu leen ci yéen ñi ma doon liggéeyal li ma ci jublu mooy bis niki tey ba àddunay tukki ku ngeen bokkatil yàlla jéggal ko ñu ngeen bokkal ku ñu bokkatil yàlla jéggal ko ba àddunay tukki ku ñu fi bokkalatil yàlla jéggal ko loolu sëñ bi àgg na ci ak sëñ Massamba Mbacke digganteem ak sëñ Massamba nekkaatam yooyu mënee su ko wax sax ci ay béréb boo xam dañ ko exposé waaye dem na ba soxna yu sëriñ bi yor dem na ba joxaat ko sëñ Massamba loolu day junj kon ni fi mu tegoon sëñ Massamba Mbacke ku ne xam na ni soxna may mun a jaxate di doomu sëriñ Mbay jaxate su ko tedd ko yoroon na ko jox ko sëñ Massamba Mbacke moo jur taawam di sëriñ Moodu May mooy taawu sëñ Massamba moo ko njëkk a toogal bi mu wàccee liggéey nag la door a jox xilaafa gi sëriñ Mahmadan Njobbe moo jur sëñ Moodu May jur rakki sëñ Moodu May ñi wax sëñ Abdul Baaxi mu jógee fi bu yàggul yàlla doon leen leer kooku gis ngeen loolu soxna Aminata Amar ku nekk xam na ni sëñ Touba yoroon na ko mu ngi ko jëlee woon Gadeyel ca naari Darmanko ya bi ko sëñ bi jëlee 1915 la ko sancal njaareem fa la dëkk ci njaareem soxna Aminata Amar dafa wax ni cat dina jàpp ko ne ba ci man ndax nee na dama nekk ci kër sëñ bi def fa ayu bis rek dem ci bënn bi di wuti ndox bi may ñëw ma dajeeg benn soxna mu ne ma yaay naar bi jugee ca naari Darmanko yi ca Gadeyel ñëw kër Seexul Xaddim ma ne ko waaw mu ne ma ñeenaa la koo am wàllu lay doon nee na bi ma ñëwee sëñ bi ni ma ana koo fi romb ma ne ko benn soxna ana lu ma la wax nee na ma nettali ko li ma wax mu ne ko catu na la de doo fi am leer amut ak ku tedd ki leer waaye bi sëñ bi wàccee liggéey 1927 nag fekk na sëñ bi muy dem jël na benn kaamil jox ko ni ko saa su ma ñibbee àjjana ñi ma bokkal Maam Mor Anta Sali ku ci ñëw xam sama denc bii ma denc te waxoo ko moo la war a jël ci sama ginnaaw ni sëñ bi ñibbee ñu tekki as diir sëñ Massamba ñëw laaj ko ñu ne sëñ bee ko yoroon de mu ni laaj leen ko denc kaamil ba xam joxuñu woon ko soxna Aminata Amar ne wallaahi ku tedd kee ma ko joxoon sëñ Massamba ni ko li ciy firnde soo ko ubbee di nga ci gis ñaari pegg ñaari këyit ay tur a ci nekk benn tur bi Moustapha lañ ci bind benn bi Maam Moor ñaari leer yooyu lay am ak yow tudd na ko moom sëñ Touba avant muy dem àjjana leen tudd ñaari leer yooyu la am tey koo koy xalifaam di sëñ Moustapha Massamba rakk ji di sëñ Maam Moor Massamba soxna Aminata Amar moo leen jur naaru Darmanko ba loolu di wane kon fi sëñ Touba tegoon Cheikh Massamba Mbacke waaye sëñ Massamba di jëmm joo xam ni yoonu murit yëpp a war a jànge ci moom joxe murit du nay loolu ñëpp xam nañ ko waaye nag ñëpp war nañu jëlaat exemple ren lu ngeen doon joxe war ngeen ko joxe ñetti yoon ren xam nga lu tax parce que ngeen ko tuddee tax ndax moo gën a tabe ci yoonu murit te loolu amul benn werante sëñ Massamba gën a tabe ci yoonu murit mag ñëpp d'accord nañ ci dafa tabe woon lu mës a yor da koy joxe mës ta nangu ko am problème day leb sax di maye ngir tabeem dem na ba Serigne Mbay jaxate mu baax ni nuy si ko benn suba booba jamono nit du ti gis dërëm kenn du ko gis
sëñ Mbay Jaxate nuy si ko mu koy tegaleel ay junni di ko may sëñ Mbay Jaxate ni musumaa gis kuy mayee ni keroog la jël xalimaam daal ni xarit bu lay jariñoo kay lor asal jafewul xarit bu lay may junnee kay jariñ jafe na am naab xarit bu ma may ay junni teg ca di ree te naa ma lii bariwul bi lépp xarit jafe na Massamba Mbàkke ni cas ay junni bis na ma am sëriñ bi yàlla na ko may loo xam ne lii jafe na te la ko woyal woowu woy nga xam ni ku tabe la woon moom jëm jooju sëñ Massamba ku mënoon a liggéeyal sëriñ Touba diir bi sëriñ bi nekkee ci tukki bi 24000 ñaar fukki junni ak ñeenti junni xalima la yóbbante sëñ Touba gaal goo xam ni ñaar fukki junni xalima ak ñeenti junni la ko ciy defal moom la sëñ Touba di tagge Rasulullah xasaayid yi ku ko jàng amel nga ko ci droit d'auteur ndax moo daan maasal sëriñ bi te sëriñ Touba nee na du man maa sàkku mu may maasal nee na xasaayid yi ñoo def délégation ñëw ci man sëñ Touba ni ñoo bëgg sëñ Massamba dinu maas sëñ Touba nee na xasaayid ñoo ñëw ci man ni waxal sëñ Massamba mu ni maas loxoom benn doy ci laa ko digale muy maas xasaayid yi ci maas xasaayid yooyu am na bis mu koy maasal sëriñ Touba ba guddee lool ak xasaayid yi mu tëdd di dallu ne naa bàyyi ba ëllëg ma àggale ko nee na bi mu tëddee rek sunu borom wan ko ci gént muy gis ay mbir yu yéeme waaye li ko ci gën a frappé mooy ne dafa gént dégg benn yëngu yuuxu moo xam ni amul menn yuuxu mu foore noonu ci àdduna sëñ Massamba nee na mu jaaxal ko lool mu takk ko ci xelam def ko ay fan di ko xalaat ba mu yàgg nee na mu fàtt ko dem rek njaareem di siyaare sëñ Touba dikk fekk sëñ bi toog bi ñu toogee rek sëñ bi ni zëmm ba mu yàgg rek mu ni ana yéen fere yi kan moo ci géntoon yuuxu mu ko yéem sëñ Massamba ni ko man mii la Mbàkke dama ko fàtte woon waaye man la sëñ bi ni ko ndax yuuxu googu xam nga lan la yëngu woowu mu ni ko déedéet yow mi xam lépp te nga nu cee dimbali sëriñ bi ni ko sëñ Siréloo sama taalibe bu mag ba nekk sànnoo si te wàccoon liggéey nekk barsàq moom laa yónni woon jële ko barsàq mu may demal ci sëgi njaareem yi di ma jëlal sama taalibe yi di ma leen yóbbul Tuubaa bi mu leen di yóbbu nag sëñ Siréloo dafa def ko njaxlaf yóbbu gi mu leen di yóbbu dafa njaxlaf ba naroon a fàtte benn néew ci bàmmeelam néew booba nag xam gi mu xam li ko Tuubaa di jariñ ci njariñ moo yuuxu nan ko fàtte nga ma ni ko Massamba yuuxu moomu nga dégg sëriñ Massamba daal ni ëskay ni tekk ni ko Tuubaa kat jar na ko sëñ Tuubaa ni ko Massamba Tuubaa ëpp na ko sëñ Massamba nee na ma ni tekk di xalaat ci sama xel comme Tuubaa ëpp na ko kon sunu wéejur soxna maam Mariyaama Buso ma fa tëddul nag rek nee na sëñ Tuubaa ni ko Massamba noonu naa sa xel dafa dem ci soxna su mag sa mu ni ko waaw mu ni ko soxna su mag soosee mag la di ni ko jamono gi ñëw dëkkam boobu di Poroxaan ku ni fa cuun tànk di nga fa fekk Ahmadu wala Ahmadu fekk la fa te jamono gi ñëw dina am màggal gu rëy ñu ko koy màggal loolu sëñ Massamba Mbàkke la ko waxaloon sëriñ Massamba jëmbala woon joo xam ni melo malaaka la yor malaaka la woon te loolu ku ne xam na ko ci yoo xam mu ne su caa dugg bu baax waaye malaaka la woon sëñ Touba ko forcé muy jëmmi malaaka ngir defar liggéeyu sëñ Touba bari na yu xewit moom la ko waxal xaal yu daan dikkal sëriñ bi sëñ bi àgg na ci bu masaana tomb teg ko kenn du ko mën a lijjanti kenn danaan dem leen ci Massamba mu wax leen ko ba ci jumaay njaareem ji nga xam ni maam Cheikh Issa Diène la santoon liggéey bi 1916 mu àgg 1924 bi su àjjuma jumaa jooju ku nekk xam na ni sëñ Massamba Mbàkke moo doon jël sas wi booba ñaar téeméer ak ñu tuddi sax 140 francs mooy ñaar fukk ak juróom-ñett booba loolu la ñuy joxe cotisation taalibi bu ne moom lañ ko sas waaye sëñ Touba dani maa ngi ci xalaw lañ koy jox sëñ Massamba muy nangu dem na ba mujj gi sëñ Touba naan kuy waxati waxal ak Massamba kuy joxati joxal Massamba lu ngeen jox Massamba ma jot ci lu ngeen ko wax ma dégg ko dem na ba sëñ Touba lu muy wax ak jaam ñi bu ko waxee ñëpp buñ ko mënta comprendre daan dem leen ci Massamba mu firil leen ko xam na sama wax sëñ Moussa Ka nee na ku fii nirooti sëriñ bu mag ba di kaalawu kaalaam nga tey tombam ya amatul kon moo toppoon sëñ Touba xeñtu ko ba bu sëñ Touba masaana tomb mooy mën a ñëw décortiquer ko ba ñëpp mën a comprendre waxi sëñ Touba xamoo nit ni ñuy waxe sëñ Touba tegginam ndax sëñ Touba ko defal lépp am na ku toog ci moom sëñ Touba wax ni waaw ndax ñëw nañu di laaj fere ndax ñëw nañu am ko ni ko ñëpp ñëw nañu sëñ Touba ni ko ñëpp mënuñoo ñëw sëñ Massamba Ramba ak si ni ko daa xamul waxin ñu ngi tuub di ko tuubaaleel ñu ngi tuub di ko tuubaaleel ni ko Massamba ñi ëpp ñëw nañu waaye ñëpp ñëwuñu waaye ñi ëpp ñëw waaye ñëpp ñëwuñu sëñ Touba ni ko hakaza noonu la ñuy waxee ak man sëriñ bi toog na ci kër gu mag gi ci njaareem
taalibe yi di kuréel ndax tey ji boo déggee tey kuy kuréel tam ni duruskat yi war a amalee droit d'auteur sëñ Massamba ni la kuréelkat yi tam war a amalee droit d'auteur sëñ Massamba kuréelkat yëpp ndax xam ngeen ni moo njëkk di def loolu Serigne Touba moom la daan woo ba mu ñëw ci biir keesam mu ni ko lii ma lay nettali nii laa ko jëlee ci malaaka yi nii lañ koy defale sunu borom dañuy toog di kuréel sama xasaay di nii ma ko dégg nag ni laa la ko nettalee demal nga jàpp ko nettali ko fere yi ñu koy def sëñ Massamba bu dégloo ba àggal mooy génn nettali ko jàngkat yi ku mel ni Baye Yuusu Ndaw ku mel ni sëñ Ibra Buuna mag ñooñu moo daan Baye Mayib Gay moo leen dajale ba ñu toog sëñ Massamba nettali leen ko noonu ñu koy jànge noonu moo daan toppatoo kuréel yi moo ko daan andil sëñ Touba ci kër gu mag gi ñuy jàng am na bis ñu koy jàngal sëñ bi di yëkkati ba mu yàgg sëñ bi ne ci xaal jikki ni ko Massamba mu ne Mbàkke mu ne ko nee leen seen njàng moomu neex na Ahmadu sëñ Massamba ni ñokket ni alhamdulilah sëñ Touba nee na seen njàng mi neex na ko moom Ahmadu ñu gën a dolli seen Pastef di yëkkati rek mu jikki ni Massamba nee leen waaw góor seen njàng mi neex na Muhammadu Rasulullah mu ngi koy déglu mu ni sëriñ bi nee yanant bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi déglu njàng mi neex na ko mu jikki ni ko Massamba nee leen seen njàng mi neex na mu xarraboon ya wër yàlla jikki ni ko Massamba nee leen seen njàng mi neex na azza wa jalla yàlla nee na njàng mi neex na ko Massamba nee leen ñoom ñi jàng sama xasaayit yooyu su leen neexee dem àjjana bu leen naqaree dem àjjana ëllëg loolu sëñ Tuubaa sëñ Massamba la ko waxal am na ci boo xam ni dañuy kuréel sëñ Massamba moo jiite woon mag ñi doon jàng boof ci wetu sëñ bi ñuy kuréel ba mu yàgg sëñ bi ne ci xaal rek ni ñokket génn këram di dem jékki-jékki ni ko Massamba mu ne ko Mbàkke mu ne ko loolu ngeen di nettali ana ku ko bind sëñ Massamba ni ko nu ngi njort ni yaa ko wax mu ne ndax yàlla ki ko wax du nit ki mu ko wax ci moom du nit ne ñokket dem ba ca gaar boobu ci njaareem mu taxaw fa fekk fa ñetti naar yuy warga di lakk seen dawal sëñ Tuubaa nuyu leen mu ngi muuru ba bët yi di feeñ waaye xamuñu ki ñuy waxal sëñ bi ne salaamu aleykum fekk boobu ci xaal la ne naar yi ni ko waaleykum salaam mu ni kër sëñ Tuubaa laay laaj ku ma fa mën a yóbbu te boobu ci këram la génne kër sëriñ Tuubaa laay laaj ku ma fa mën a yóbbu kër sëñ bu mag benn naar bi ni ko man de mën naa la faa yóbbu waaye damay warga nag soo mënee xaar ba sama warga àgg ma yóbbu la ki ci des ni ko man it mën naa la faa yóbbu de waaye boo xaaree ba kaas bii may naan àgg ma yóbbu la keneen ki ni ko mën naa laa yóbbu léegi-léegi ñu dem ma yóbbu la sëñ Tuubaa mu ni yéen ñett ñëpp yàlla ne dina leen fay waaye fay ni mooy wuute ndax ni ngeen ma tonto yéen ñett ñëpp yàlla dina leen fay fay ni nag dina wuute ngir ni ngeen ma tonto yow mi da ngay warga ba àggal wan ma kër sëñ bi yàlla nee na jéggal na la toppatu la dara foo dee dem àjjana yow mi ni ma da ngay àggale sab kaas wan ma kër sëñ bi yàlla nee na jéggal na la topp la dara jéggal na sa ndey topp ko dara jéggal sa baay fu ñu dee dem àjjana yow mi ni ma nañ dem léegi ma wan la kër sëñ bi taxawloo ma yàlla nee na jéggal na la topp la dara jéggal sa ndey topp ko dara jéggal sa baay topp ko dara jéggal sa askanu ndey toppatu leen dara jéggal sa askanu baay toppatu leen dara daa di waaxu ni wëriñ tëkku ca kër ga ni ko Massamba xasaayit yàngoo gi deema ci soññil mag ñi ñu topp la ànd ak yow ñu ma koy defal nii ndax kat man maay picc mi man mi ko taalif ñoom ñii di ko jàng ñoom ñooy laaf yi yéen ñi koy déglu seen xol di tooy yéen ay donc yi su ma naawee ànd yéen tàbbal nañ biir aljana kon bari na lu nit amee ci xasida ci grâce à Serigne Massamba Mbàkke borom ñetti kaala ya nuróom Serigne Touba it am na lu ko sëñ bi Massa waxal li nga bëgg nu defal la ko mu ni ko damaa bëgg a nekk yow sëñ bi ni ko loolu faat na waaye dinaa la defal képp ku la xoolati xelam jëm ci man bari na sax ni taal yu nii wane soo ne ko jàkk da ngay jàpp ni sëñ Touba ngay gis te fekk boobu foto sëñ Massamba la loolu niroo lay wane ba ci njabootam ni nu nuroo ak njabootu sëñ Touba gis ngeen sëñ Saaliwum sëñ Massamba ni mu baaxe woon ak ni mu dale woon ak ni mu tedde woon bari yërmaande ba nuru sëñ Saaliwu Mbàkke moom sëñ Touba dafa dem ba njabootam gi ñoom ñëpp noonu la ñu tedde noonu la ñu nuroo ak njabootu sëñ Touba gi Xaadim Rasul sëñ Massamba di jëmm joo xam ni kon dinañ ci jànge ragal yàlla dinañ ci jànge maandu ndax maandu mu ngi yem ci 42 bi mu génnee àdduna malaaka yi jooy nañ ko dañ Abdul Karim Touré ko bind dañ Abdul Karim Touré moo ne malaa'ikullahi fi afaqihim la bakaw ala allazi xat xawaa kullal karamaati sëñ Abdul Karim Touré moom sëñ Touba taalibem ba nee na sëñ Massamba bi mu wàccee liggéey maa ngi waat ci sama yaqiin ni malaaka yëpp dajaloo nañ di jooyal sëñ Massamba génn àdduna ndax maandu teem malaaka yëpp dañ koo jooy Sëriñ Fàllu nee na sëñ Massamba bu daan joxe amul jamonoy noor ak nawet ku ñëw day buub rek di la sànni bëgg gi sëñ Touba àgg na ci sëñ bi amoon ay kaas yu mu daan jëfandikoo kaas ya xaw a jafeñ sëñ bi soxlawaat ci rek
ma ci amaatoon ñetti kaas yu mel noonu de dina ma neex lool sëñ Massamba bi mu ko déggee amatul benn itte lu dul wutal ko sëñ Touba mu koy wër ci boutique yi ba dem ci benn boutique gu naar gis fa kaas bi ni ko damay def ba am ci fukk ak ñaar sama sanga ko soxla naar bi ni ko fukk ak ñaar ah waaw boo ko joxee rek ñu jox la ko de jox ko xayma bi mu ni ko ah xaalis bi dajeegul waaye man naa tayle sama taalibe ba keroog may am lu ma la fay ngir rek sama aajof sang faju ma tayle sama taalibe naar bi ni ko kuy sa sang mu ne ko xaadim rasul lu mu bëgg rek amatuma yitte faaw mu jot ci mu ne ko ayca boo ma mënee tayle sab taalibe kay ma jox la ko te xam ni kii tax ngay tayle taalibe ko kon bokkut ak mindee fi mu daal di jël Baay Yuusu Ndaw mi daan jàng air taalibeem la woon tayle ko ci naar bi jël 12 ci kaas bi yóbbul ko sëñ Tuuba waaye li ci yéeme mooy naar bi nee na man maa ngi sant naan yàlla bu mu gaaw a fay si ndax man kii mu ma bataleel borom kàttan la mu may yenul samay bagage di ma liggéeyal ci boutique bi muy sëñ Yuusu Ndaw sëñ Yuusu Ndaw it naan ah yàlla naa yàgg fii ndax jàngkat kat wata boor piir da koy arrangé ndawal piir te ñu ngi may jox ndawal piir may barkelu di dolli sama kàttan di mën a gën a durus xasaa yi di fii tamit baax na ci man sëñ Massamba sant yàlla ndax li mu bëggoon mooy sëñ Tuubaa jot ci aajoom jooju te jot na ci kon jëmmale woon joo xam ni mësut a fekke lu sëriñ bi bëgg te taxawu ci dundam ga la muy gàtt gàtt ndax sëñ Massamba 1882 la feeñ boo ko xoolee génn àdduna 1942 60 ans la dund juróom benn fukki at waaye lépp tënk na ko ci islam tënk ko ci tasaare ko liggéey sëriñ Tuubaa bi taxawul ko lool nag njaboot gi sëriñ bi fonkoon ko lool Ceyeen Jolof moog sëriñ Tuubaa la Njaaréem moog sëriñ Tuubaa la bari na lu waaye daan wax sëñ Massamba la koy waxal directement dinaa ko wax ci conférence yu bari ba ci keroog bi sëñ bi tëjoo fukki fan ak juróomam yooyu di génn sëñ Massamba la waxal bi mu génnee booba sëriñ bi muy génn daa tëju fukki fan ak juróom kenn gisu ko fukki fan ak juróom gisuñu sëriñ Tuubaa mu jikki rek daal ni jalañ daal ni Massamba lu fere yi wax mu ni ko namoon la rek mu ni sant leen yàlla damaa nekkoon barzaq fukki fan yeeg juróom maa ngi woon barzaq daal ni fukki fan yeeg juróom maa ngi woon barzaq daal ni Massamba mu ni ko Mbàkke mu ni sant leen yàlla rasulullaay laa fa nekkaloon maa ngi ko doon wargaal muy barkelu daal di teg palaat teg ci ay kaas ak cafetière ni sàllaaw sama kaas yi ci la rasulullaay doon naane xanaa ma may leen ci kaas yi ngeen naan mag ñi di def wërti di njëkkante Mbàkke kon dinu jël ku mu xel li jox la kaas da nga koy naan bay bëgg a yëy kaas bi ni ko jërëjëf Mbàkke mënoon naa dund ba faatu du ma naan ci kaas bu rasulullaay naane mu koy def ba agsi maam Cheikh Ibra Fall mu ni nikk kaas bi ni ko jëyi ci suuf ni ko jox ko ñi nga xam ne bu ñu ko toon ci rasulullaay bàyyi la doy nga ma àdduna ak àllaaxira ci yow laa yem keroog ba sëñ bi génn sëñ Massamba la waxal kon bari na lu ñu lay wax ci yoon wi Massamba joo dégg li ci ëpp bu sëñ Massamba Mbàkke sëñ Massamba Kanni bu so lay doon ndax jige gu mu jige woon sëñ Tuubaa déggoon waxi sëñ Tuubaa tomb yi da ngay xool ni mu jafee sëñ bi lu mu tomb teg ko rek sëñ Massamba koy mën a firi ko tigi ko am na ay naar yu mës a ñëwal sëñ Tuubaa mu leen di jox addiya rek daal di jël ñetti pañe bu ne mu def ci xéewal ni ko Massamba séddaleel ma ko naar yi séddaleb yàlla ay xool boobu laaj sëñ Tuubaa ni ko nag ma ko séddaleb yàlla samay gan lañu sëriñ Massamba daal di jël benn bi def ko ba mu fees benn bi mu def ko bi mu digg benn bi mu bañ caa def dara jox leen peñe yi sëñ bi ni ko noo ko defee mu ne ko damaa joxe benn peñe bi ba mu fees benn bi ba mu digg benn bi defuma ci dara mu ne ko hakaza kon yow mii yaa dégg séddaleb yàlla noonu lay defee day jox kii ba mu doyal kii du am dara kii am lu yem kon sëñ Massamba ku déggoon Serigne Touba Xaadim Rasul la liggéeyal Serigne Touba Xaadim Rasul ba fi njaboot goo xam ne ñoom ñëpp a liggéeyal sëñ Touba ni sëñ Massamba meloon rek la nu mel da ngay xool Serigne Modou May nga xam ne sëñ Massamba da koo bëggoon wóolu ko lool ba li ëppoon ci asraaram moom la ko bàyyil bi muy dem nga xool ku mel ni Serigne Mahmadan Njobbe taalibe gu rëy gi su ngeen seetloo 1985 photo bi mu toog ak doomi Serigne Touba yi dafa summi mbaxaneem teg kaalam ci suuf léegi seetlu ngeen photo bi sëñ Murtada ci sàppe yi ak sëñ Saaliw ak sëñ Abdul Ahad booba la sëñ Abdul Xaadir demoon xawoon a mel ni ku jàpp waaye gis nga ñoom ci saasi ñu jiital sëñ Murtada Xaadimu Rasuul muy jiite julli gi boo seetloo photo bi sëñ Mahmadan Njobbe nekk nii mbaxane mee kaala gépp ci suuf la ko teg ngir taalibe gu rëy bëgg gi mu bëggoon jumaay Touba ji nga xam fa la daan julli see aljuma sëñ Abdul Ahad dem na ba gane ji ko Touba mbee la benn aljuma mu toog ba 11h di jot ñuy wër sëñ bi sëñ Abdul Ahad ko gane si doomi sëñ Touba sëñ Abdul Ahad ni waa ji maa ngi gën a xam Mahmadan Njobbe di moo ku mën a ñëw fii doo ko teree dem julli ji ca jumaay sëñ Touba ja fa la dem dañoo wër ni fa la dem ñaari yoon la ci absenté
benn bi oto bi moo ñëw ba ci yoon wi daal di am paan bi ci des mooy bi muy ñibbi par sax lu dut loolu rek day ñëw teew sokk àjjuma julli si jumaa ji gëmoon sëñ Tuubaa te wóolu ko xool leen sëñ Moodu Faati Xëri donte jotut a toog sax moom xool leen sëñ Moodu Faati Xëri ni mu meloon nga xam ni dof bu ñu mës a yeew takk boo ñëwee mu faj la tekki leen ci sama kër ci saasi def ak dina lu ko neex la ci daan def yaroo nag ci magam Cheikh Mouhamadou Lamine Baara mu defal ko lépp sëñ Baara ko defal lépp ñu ànd ñoom ñaar àndin wu rafet sëñ Moodu Faati Xëri lu nekk def na ko ci dundam borom pick-up borom naas su ne def na ko ci dundam lu ne kéemaan bu ne def na ko ci dundam ci njabootu sëñ Massamba la bokk xoolal sëñ Abdul Baax yi mii ñuy jooy te noppeegun xool leen ni meloon nga xam ni tey bu demaan Arabie Saoudite naar yi sax dañuy yéemu ci moom barke bi ko yàlla defal nangu ñaan gi ko yàlla defal te lépp mu jox ko sëñ Tuubaa xoolal sëñ Saaliw ci dëddu àdduna ga xoolal kii fi nekk yàlla fi yàgg di wér di sëñ Moustapha Massamba ak rakkam jii di sëñ Abdul Xabir ak rakkam jii di sëñ Mamor doom ju mu am rek kéemaan nga moom Serigne Massamba Mbàkke jël léppam jox ko sëñ Tuubaa jamonoom tam këru diine yi ak ñi gën a nekk ay noble ñoo nekkoon ci foofu la daan amee soxna moo tax doom yu baax rek la am doom yu baax rek soxna Njobbe Jóob sama mbokk ma xam ngeen ni ca kokki la bokk moo jur sëñ Mahmadan Njobbe soxna Faati Xëri Jóob moo jur sëñ Moodu Faati Xëri moom it gis nga kokki ba tey ca noble yàlla bokk soxna May mun a jaxate sëñ Mbay jaxatee ko jur moom it noonu soxna Faati Jóob soxna Xari Jóob kon noonu la yëf yi demee sëñ Massamba ku mu am rek ku mu am kéemaan nga ndax Serigne Touba moo ko formel boppam def ko ni nga xamante ni def ko ni mu mel rek kon lépp sëñ Touba ko def sëñ Massamba Mbàkke xam naa ñu dellu la kàddu gi bu dee da ngaa bëgg loo laajaat ñu dem ci wax. jërëjëf sëñ Ablaye yaakaar naa ne daanaka sax luñ ci laaj moom amu fi ndax dellu si waat nga murid yi te indi nga waat lu am solo loo xam ne ak fàttali la ndax ci biir wax ji rek indi nga ci askan indi nga ci mbokk te loolu nga wax day lu am solo tey day du lu dëgg sama borom du yebal comme li mbokk. dëgg la comme li mbokk sama borom du ko yebal te loolu ngay wax itam bokk ci askan loolu lu am solo la ndax loolu firnde gi koo gis ñu naan kii boo ko xoolee ci askanam rek fu baax la bokk. indi nga yoonu caala nooy indi nga ci foofee nga muy woote juróom-ñetti fukk net képp ko topp ko ak cër bu mu amoon bokk ci lu asma yi yooyu yëpp indi nga ko muy loo xam ne doxinu murid la indi nga itam joxe gi nga xamante ne bii sëñ Massamba ci tabe gi ak ci joxe ji. waaw maam dafa mën nag maam waaw ñu ngi lay siyaar baax a baax waaye sëñ Xaadim kenn ku ne xam ko nee na mi ngi siyaar bu baax a baax Serigne Abdoulaye Diop moo waaye Serigne Ousmane Ndiaye nee na sant nañu bu baax gërëm bu baax sëñ Abdoulaye laayin baa ngi ni fees dell waaye li nga doon wax nag wax dëgg yàlla kenn ku ne xam na ni xol dafa fees dell ñun ñoo ko téye waaye laayin baa ngi fees ci bëgg def intervention bari bay bëgg a dee Serigne Cheikh San kasaalika naka noonu waaye Serigne Cheikh Ndiaye miy jëwriñ ñaan na ñaan yoo xam ne si yaakaar naa ñaan yi mënta ñàkk bañ a egsi kon mbokki jullit di mbokki taali bi nekk ci laayin bi yaakaar naa fees na dellu waaye sëñ maam ka di ma nga leen di wax ni sama numéro nag dinaa ko yoxe pour après ku ma bëgg a woo waaw ñu mën a jokkoo jërëjëf sëñ Ablaye muy 917 496 4730 jërëjëf muy 917 496 47 30 mooy sama numéro fii ci Amérique ñu ngi ci dëkk bi incha allah fii ak 2 mois rek ngir ànd ak yéen ci liggéeyal suñu tool. jërëjëf sëñ Ablaye kon ñi woote rek ñu bañ a guddal ndax daanaka juróomi simi moo ci des te ñi ci bëri bëgg nañoo sant sëñ Ablaye ci waxtaan wi. kon bisimilah allo bisimilah asalaamaaleykum allo oui. waaw bisimilah waaw. waaw man la kii sëñ Abdoulaye la soxla woon rek. waaw bisimilah. waaw min lay dégg man la Malick Fall. waaw Fall. waaw na nga def Abdoulaye. ñu ngi sant bu baax Fall. sama benn goro kuy tekk sama mag Ndeye Fall Bassirou Dieng ma ne yéen a bokkoon benn nekk ca Makka. waaw wax na dëgg de. dafa maa joxoon sa numéro temps yi dafa maa joxoon sa tur temps yi man mën na ñaari weer wala ñetti weer yooyu. wallaay ndeysaan. Bassirou Dieng la tudd xam nga ko. waaw sëñ Bassirou Dieng menn waaw ki mu jabaram sama ñoo bokk ndey ak baay. ak a baax. jërëjëf sëñ bi ligne bi daa xaw a xonk lool te ñu bëri bëgg a woote sëñ Ablaye xam naa dañ koy jox numéro bi kon bisimilah ñu laan mbokk mi ne ci ligne bi. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. sëñ Mame Mamara. waaw ñu ngi jaar waaw na gaaw rek waaw na bar tuuti waaw. di leen balu àq di leen bal àq. waaw tubaarkàlla. te tàmbalee ko ca Serigne Sidi Moukhtar. ak sëñ Mamour. ak sëñ Moustapha Massamba ak mboolem taalibe yi ci dëkk bi ci turu Cheikh Ndiaye président bi ne leen ñu ngi sant taalibe sëñ Massamba yi fi ne
sant koo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. jërëjëf sëñ Ousmane muy jigéen ak tarixa yëpp. jërëjëf sëñ Ousmane. xool sedd na guy. tabarkàlla sëñ Abdoulaye Diop nag màggal gi moom tey def na ko. jërëjëf sëñ Massamba gi mi ngi mel ne ci noonu tey ci lañ koy doog a sàmm. jërëjëf sëñ Ousmane. amiin jërëjëf. jërëjëf jërëjëf tabarkàlla ñu jëlaat mbokk mu nekk ci nit ñi asalaamaaleykum. man la Malick Fall Guèye maa ngi bëggoon a jël numéro Abdoulaye Ba bi. 917. xool mais waaw da ngay gaaw nag sëñ bi ndax waxtu bi daa xaw a cate. waaw bisimilah waaw. 917. 496. 47 30. 47. 30. 30. waaw bisimilah. ok thank you. jërëjëf kon ñu jëlaat mbokk mu nekk ci ligne bi asalaamaaleykum. kooku dem na kon sëñ Gora yaakaar naa ne sëñ Saliou waxtaan wi am na solo lool. sëñ Ablaye. delloo si nga ñëwaat indi nga ñu taarix indi nga ñu loo xam ne tey jii ku ko dégg rek. yaakaar naa ne foo tolloon ci joxe ci melo lépp di nga ko yokk kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. di ñaan itam sama borom dafa la tawfeex ak taysiir mel na am na kenn kuy woote ku mujj ñu jël ko rek bu ko defee sëñ Saliou ñu tàggoo mbokk julli mbokk taalibe yi rek joxaal leen dig daje alxames bi ñu jëm bisimilah. salaamaaleykum sëñ Naam. waaw bisimilah waaw. waaw ñu ngi leen di ziare di leen di sant leen gërëm di sant sëñ Ablaye moomu ci turu ñun enquête sëñ Massamba yëpp. ndeysaan macha allah sëñ Amsatou Lam. jërëjëf sëñ Amsatou kon sëñ Saliou bisimilah. waaw jërëjëf Serigne Amsatou Lam mooy siyaar noonu ndeysaan ak Serigne Abdoulaye Diagne ñoom ñëpp ñu ngi lay jox sa wàccuwaay kon mbokki jullit yi mbokki taalibe yi lii la Serigne Abdoulaye Diop Bichri indi woon nga xam ne xajut ci ñaari waxtu yi waaye dinañ ko amaat fii kon ñi ngi jox dig daje ñëpp ci ajjuma ji incha allah ñu jàpp ci rajo bii nga xam ne luñ bëggum da koy leeral nañ waaye ñi ngi àndoon ak Bichri TV turandoo Serigne Abdoulaye Diop di siyaar Serigne ma jama bu baax ci liggéey bu rafet bi Serigne Abdoulaye Diop Bichri waxtaan wi xul yëpp sedd nan soxna moom i seen woote na siyaar yaakaar naa ne maami daara mi doog a ñëw sa xolam tooy na xépp siyaar na la kon sa kaddu yu mujj bisimilah yoo xam ne seen kaddu yu fii lay doon waaye ñi nga ànd ak yow ba ci kanam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërë ngeen jëf mbokki jullit mbokki taalibe yi waaw di sant bu baax mbokki jullit yëpp di sant mbokki taalibe yi di sant sëriñ maam maaram bu baax ak sëriñ Saliou Samb di sant sëñ Gora Fall ci liggéey bi waaye di sant sëñ Madiama Mbaye di sant waa Bichri TV di leen doolee ñaanal di leen joxit nag dig daje ndax man saa su ma ñëwee Amérique danaa am ak ñoom jataay yu saf-sap dinaa waxtaan ci mag ñëpp incha allah dinañ ko enregistré mbokk yëpp jot ci ku ñu bëgg rek ci njabootu diine dinaa ci waxtaan incha allah ñëpp jot ci nu ngi leen di jox dig daje ci beneen jataay di sant nag maam Cheikh Anta waaw le 12 it nag ñu ngi fàttali ni ci la màggalu maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam moom dinaa ci def waxtaan spécial ak Bichri TV baaxee ko ci mbokk yi incha allah nañ ko waajal bu baax nag te xam ni moom mooy jàmbaar ji nga xam ni mooy rakki sëñ Tuubaa di borom dërëm ak ngërëm borom gaawaan ak Daaru Salaam jërë ngeen jëf mbokki jullit mbokki taay bi li leen indi loon ñu ngi ñaan suba incha allah ci ajjuma ji kenn kuy ñëw na nga indaale tàppi ndax xam ngeen ne fi ñu tolloon incha allah rabbi yëf yi xawoon naa jaxasoo kon mucc gu àdd ak xéwal yu bari jërë ngeen jëf ولله ما كان يستاهل